بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi والشمس وضحاها giñ naa ci jant bi ak yor yoram والقمر إذا تلاها ak ci weer wi ba mu ko toppe والنهار إذا جلاها ak ci bëccëg bi ba mu ko feeñale والليل إذا يغشاها ak ci guddi gi ba mu ko muure والسماء وما بناها ak ci asamaan ak ko ko tabax والأرض وما طحاها ak ci suuf ak ko ko tàllal ونفس وما سواها ak ci bakken ak ko ko yemale فألهمها فجورها وتقواها te mu yënkewal ko beewam ak njubam قد أفلح من زكاها texe na ba noppi ko ko laabal وقد خاب من دساها te sooy na ko ko tilimal كذبت ثمود بطغواها waa Samuud weddi woon nañu ngir seen beew إذ انبعث أشقاها ba ka sa gën a texee di bàyyali ko فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها yonentu yàlla waxoon leen sàmm leen gëleemu yàlla gi ak la muy naan فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ñu weddi ko rey gëleem ga seen boroom alak leen ngir seen bàkkaar maasaale ñépp ولا يخاف عقباها te ragalul mujj ga